xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD sûreté urbaine di Guédiawaye ancien député bii di Bouga Sali moom mi daal dinay lànk ba kandaaral ni du tontu ci laaj yi nga xam ni enquêteurs yi dañ ko koy laaj biñ ko jëlee ci li nga xam ni moo di prison bu Rebeuss démb ci mercredi bi ngir nag daal di koy yóbbu ci beneen procédure boo xam ni war nañ ko amal quelques jours après condamnation bi nga xam ni daan nañ koy teg ci kawam muy ñaari weeri kaso yoo xam ni daf koy tëdd ci mbirum escroquerie immobilier daal toll nag ci li nga xam ni moo di près de 2 millions de francs CFA moom ancien député bu APR bi di Seydina Fall ñu naan ko Bouga Sali mu nekk ab agent immobilier moom mi nag daal daan nañ koy introsé ci ay faits yoo xam ni dañ ko koy toppee loolu yi moo waral kon jaar koy extradé ci prison ba nga xam ni fa la nekkoon waaye moom mi dafa lànk ba kandaaral ni du tontu ci question yooyu nga xam ne enquêteurs yi ñu ngi ko koy laaj bu ñu sukkandikoo ci source yu Seneweb moom mi daan ne déclaré nag daal day garder le silence ba ñi nga xam ne ñoo di ay avocat am daal di ñëw loolu kon moo tax ñu daal déféré audition bi nga xam ni waroon nañ ko amal ci moom malgré tout Bouga Sali ci boppam daan nañ ko placé en garde à vue après avis favorable du procureur de Pikine Guédiawaye pour rappel dame bii di A Sall daan na déposé ab plainte le 11 décembre dernier ngir nag lettre plainte contre le courtier Moustapha Ndiaye et Seydina Fall pour abus de confiance moom mii daal ba tey mi nga xam ne ay déclaration de la plaignante qu'il s'était entretenu avec la courtière au sujet d'un appartement appartenant à Bouga Sali maanaam daal kon courtier bii daf ko waroon jox appartement boo xam ni nee na Bouga Sali moom moo ko daal di moom après ab accord de localisation bi nag daan nañu encaissé woon ab somme bu toll ci 370 000 francs CFA novembre 2025 contre ab décharge ñu daal koy permettre nag daal livré ko li nga xam ni moo di locaux yooyee ci ab court délai waaye nag ba tey loolu yi muccee jot benn yoon le courtier nag daal ñu daal koy convoqué sûreté urbaine de Guédiawaye dans cette affaire n'a pas déféré la convocation. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi daan na présider la traditionnelle cérémonie de présentation des vœux des nouvel an au corps constitué di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD moom njiitum réew bu Sénégal di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi day daan nay jiite wala daan nay présider kon traditionnelle cérémonie bi nga xam ni ñu ngi koy amal mu nekk présentation ci feu ci année bu bees bi nga xam ni corps constitué ñoom ñoo koy amal mu nekk ab rencontre boo xam ne rencontre républicain la ñu daal di koy amal nag mu daal di marqué par la solennité et le respect des institutions waaye tam ci occasion bi nga xam ne nag daan nañu réaffirmer attachement bi nga xam ni ko ab attachement bu constat la boo xam nag état bi daan na koy am ci principe de continuité républicain et de responsabilité institutionnelle ci esprit de l'unité de confiance moom chef d'état bi nag daal daan na saluer bu baax a baax engagement bi nga xam ni corps constitué daan na koy am ak rôle bu essentiel bi nga xam ni am na ko ci préservation de la stabilité de la cohésion nationale ak sax daal dund gi nga xam ni dañ koy dund ensemble mu nekk nag ab socle fondamental ci lu jëm ci wàllum république